asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen siyaare di leen masaw ci coono yi ni ko sëñ Modou Cissé waxee rek biig ba léegi sëriñ Moustapha Mbaye Sam di kenn ci kilifa yi dëkk bi di jàngalekatub alquran ay sambabo yi ñëw këram mu yëg leen doon leen topp ba coow am ca ba ñu andi ko fii bi nga xamee ne kilifa yi yëg nañ ko ñoom ñëpp ñu ngi maase ànd ceeg moom muy ci guddi gi muy ci suba ba nëgëni kilifa gu mag gi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha yebal na fi ndawam sëriñ Mouhamadou Xabaan mu Cheikh Mouhamadoul Fadil mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk lépp lu jëm ci mbirum njàng ak jàngale moom it yebal na ndawam a ngi nii sëriñ Abdoul Fatah kilifa yi daara ni ngeen ko xamee kenn desul ba ci kilifa yoon wi ñëpp bi ñu dikkee gisee nañoo ko commissaire bi wax ak moom mu métti lu xew-xew bi lool xam ne ñoom dañ leen a woo rek ci affaire insécurité wan leen ne gànnaay jóg na ñu dem biñ demee ñu wan leen barab ba ñu ne ko nag comme lu mel noonu am na faaw ñu ñëw ba ci commissariat bi biñ dikkee it xam nañ ne kiñ ko séqal kilifa la lépp luñ man ci worma ñi ngi koy bàyyi xel yëgoo nañ ci ak seen kilifa it muy procureur ubbi nañu ci enquête waaye la ci am solo mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii kilifa gi sàkku xamal li ko jëkk xamal mooy ab sëriñ daara nitug diine fii du barabam la ca dolli ko mooy xam ngeen ne tey bu doon bisub jàng daara yu bëree bëri duñ jàng waxtu wi jot ineer a ngi jot ay imaam a ngi fi ba tey gi taxaw ci jumaa yi kon lépp luñ mën a gaaw ci taxawu ko ak wayefal ko ba mu delluwaat ca liggéey ba mbooloo mi dellu ci seen i liggéey Cheikh Mouhamadoul Mountakha sàkku na ci ñoom nañ ko def te yaakaar nañu ko bu baax a baax. ndax mën nañoo ñëwaat ci lan moo waral dëgg-dëgg jàpp gi dafa laaleeg daara wala. waaw laale naag daara ndax sëriñub daara la kon laale naag daara waaye nag du ci biir liggéeyub daara ay nit ñu jubadi ñu dugg ci këram di wut luñ moomut ñoo ñëw mu yëg leen ñu daw ñu dellu siwaat mu génn di leen dàq ca la accident amee ci liñ ñu waxagun comme mbirum enquête la ñoom ni ñuy baaxoo mooy li ñoom dañ naan la mi ngi en cours duñ la ci wax ñoom ñi ko yor duñ la ci wax sax lu sori kon yow mi ñu ko wax doo ci mën a wax lu sori waaye daal sabab moom loolu la kon ab laale naag daara ndax ab sëriñub daara la waaye du ci biir liggéeyub daara waaye loolu yëpp nag almuhim mooy jëmm ji jenn jëmm jee li xel mën a jàppit mooy ku ñu tooñ la ña ñëw këram suñ ñëwutoon këram dara du xew su ñëpp defoon ne moom toog nam toogee këram bu ko ñooñu toogawoon seen kër kon dara du xew kon dañoo jàpp ne loolu ak tooñaange la ca dolli ko it mooy ngir bañ a favoriser nag ak tooñ su fekkente ne ku mu neex nga dugg kër kilifa déranger ko ñu jël ko indi mbooloo mépp seenub liggéey taxaw kon su boobaa dootuñ xam réew muñ ne moo tax ñuy sàkku ngir protéger askan wi décourager ñi nga xam ne ñooy def ak njubadi war nañ cee doxee doxiin wu wér a wér ci gaaw koo bàyyi mu dellu ci këram waaye ñoom ñi sabab lii sax ay sanction war na ci ñoom parce que suñ toogoon seen kër lii yëpp du am. suñu xaar ba tey ñu jeexale ci question bi fan lañ toll ci mbir mi dañ ko bàyyi nañ ko wala lan moo ci mujj. bàyyeeguñu ko ndax dafa mel ne enquête bi day door a tàmbali waaye moom ci diggante commissaire ak procureur la nekk Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax naa ko léegi sàkku na ci ñoom liñ sàkku ci nuñ gën a gaawee ci mbiram mooy la ko gënal. ñoom it digge nañ loola kon moo tax ñu yaakaar ne ginnaaw waxtu wi jot na te digge nañu loola manees naa dellu ci kër yi julli ji te dégloo te boole ci lu mu gàtt-gàtt ci jumaa yi ñu jëm nañ fa ñaan suñu borom mu wuññi njàqareem te wuññi njàqare jul yëpp te lu mel nii bañatee am ndax yàlla bala ñuy soxla di jógaat sax ñu ne bàyyi nañ ko nga xam ne kuy jógaat da ngay dem këram di ko seeti. dañoo ñëw léegi ñu ne dañ ko daa wéradi. waaw xam nga suñu saako xamoon da nga xam ne nit ku amuk wéradi la waaye tamit lu mel nii bu amee. ci gëm yàlla gi léegi bi ñu nuyoo moom mi ngi wax ne man su ma xamoon ne njabootug sëñ Tuubaa gi sëñ daara yi ci naaj bu tàng bii laa leen diggante taxawaay yi la ñuy am kon lépp du ma ci fekk damay bàyyi sax ñu rey ma moo ma gënaloon coono bii ma teg nit ñi. ñu ne ko nag loolu dafa war nit boo àndeek ñoom ci bi muy neex bu naqaree ñëpp dañoo war a jóg defoo dara loo war a def bu fekkonte ne la fi indi ko dégg day am kersa waaw kay waaye li la fi indi jullit buy défendre boppam la te défendre bu bakkan nit daf ko war défendre kon moom deful benn toor kon dañuy sàkku ci mbooloo mi rek gëm yàllaam googu
tamit li war a nekk ci moom ñun ñi di ko jàngale melokaan woowu rek lay soññee nga xam ne fu ñu mën di dem bu benn débordement am bu benn yëngutu am ndax ñun ñooy jàngale daal. fekkuñu ko ci commissariat bi lañ bëgg laal lu waral ñu génn fekk nañ ko fii mi ngi nii di door a dem lii may wax nii léegi la ko nuyoog moom ci kanam mbooloo mi. li ma bëgg wax mooy damaa ñëw ñu ne moo nekk. waaw déggoo damaa tàmbalee ne la ku xam da nga xam ne ku amuk wéradi la waaye man yëg naa ne mën naa doon wéradi xam na lu mu daan jël ndax biig bañ ko fi indee ba léegi nelaw na ndax mbooloo mii mu gis seen déplacement mu xalaat ne ci moom lay dellu lu mel noonu ci nit ku ragal yàlla sa psychologie mën naa dem ba sa yaram dootu man li mu war a man ñu ne kon ñoom nañ ko yóbbu hôpital ngir man koo dimbale defe naa dem hôpital gi lool rek la waaye yaakaar naa ne incha allahu taala kilifa yaa ngi ci taxaw ndax yàlla sax su fa jógee ñu far dem këram bu soobee yàlla kon ñi ngi sàkku ci mbooloo mépp ñu mën a dem julli ji. waaye mën naa leeral ndax accident bi nga xam ne suñu xarit tudd na ko mën naa leeral ndax accident bi mooy dafa leen a dàq bañ àgg seen kër ñu di ko menacé moom mu leen di xamal ne yor naa ngànnaay génne pisaleem tiire ci kaw ñaari bal moom sax ñoom police loolu la ñu wax waaye moom sax nee na tiire wut waaye du caagin dafa gaañ kenn wala mu lor kenn wala lenn maanaam ngànnaay daal dafa génn loolu mooy accident bi moom sax li mu wax mooy tiire wut ñoom nag nee nañ tiire na ñaari bal ci kaw waaye booba it comme àgg na ci seen kër ñu di ko menacé fokk mu xamal leen yor naa ngànnaay loolu mooy accident bi. sëñ Modou Fata moom sëñ Modou Xabaan mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk wàllum daara yi mu yebal doomam mu yëkkati kàddu bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen baalu xaq yéen ñëpp te di leen mastaw bu baax a baax di wax ni xew-xew bii ñu fi dajale xew-xew bu rëy la ci noonu buñ jox yitte la itam ci teewaayu Alaaji Xabbaan moom Cheikh Mamadou Fadal mu teewal fi ñooñu daara ñëpp waaye teewaayam boobe mu ànd koog mbooleem teewaayu sëriñ daara yi fi teew ci mbirum Serigne Moustapha Mbaye mii nga xam ne bi nu yëgee xibaar bi ci guddi gi ba tey daanaka dalluwuñ ci benn yoon waxtu wu nekk ñu ngi ciy jóg di jaar nag mboolem fuñ mën a jaar bañ mën ko woyofal rek ña ngi fay jaar ndax ci suba lañ jot accident bi nga xam ni moom moo ko doon toppatoo mu leeral ñu ca fi dossier bi toll ak li waral liñ koy toppe ak jafe-jafe bi sëñ Moustapha am ñu leen di xamal ni ab julit la boo xam ni da doon jàngale boole ci di liggéey mel na ni lam doon liggéeyee ci lañ doon jéem a sàkk dara mu yëg leen di ko jéem a saafara soosee nag jural ko fitna ji mooy ñu war cee jàngee ni kenn ku ne ci noonu nga xam ne fa nga nekk sa alal nekk fa nga nekkoon dafa ak moom war ngay bàyyi xel ni saa su ne nit mën na laa tooñ ba noppi sonal la ñu di ko waajal bu baax a baax a baax a baax ndax nit ku nekk lu dal ci kawam rek ngay ab jullit da nga caa war a jàngee ba noppi di ci fàttali ko ndax fitna ji ko fi indi da doon aar boppam rek ko indi fii li doon gàcce nag mooy mu doon fitna joo xam ne ku ko dégg da nga sëgg baa nga am yaraanga waaye kenn ku ne xam na ni daa boole woon jàng ak liggéey jàngale ak di liggéey boole ci itam di yëngu diine foo ma sa dégg sëñ Moustapha rek ci lu baax rek nga koy dégg moo fi dajale mbooloo mi nga xam ne li naaj wi tàng-tàng amul jenn yitte fenn fudul taxawaayam bii mel na ni itam biñ fi ñëwee ba tey jànkonte ne fekk ay jafe-jafe ndax mel na ni moom dafa wéri di yaram woo xam ne yàgg na ci moom ñoom ñi itam ñi nga xam ne ñoo ko doon saytu kaddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko jox na ko muy wane na ni ba mu fi ñëwee ba tey bañ xamee ni kilifa la ak tey ñu ngi koy taxawaay bu rafet mooy boole wuñ ko fi ñu yóbbu ñenn ñi dañ ko beral barab ba noppi di ko sàmm di ko aar ci li nga xam ne wax nañ ñu ko ndax man ci suba bi ma ñëwee gis naa sëñ Moustapha ñu jotaayoo taxaw waxtaan wa itam mu xamal ma ne ma mi ngi ci sago su doy ndax sago mënut a weesu nit ñëw nga yëkkati nga jóg fa nga toogoon ñëw wax ak moom mën a nettali li la dal ci sa coobari bopp loolu sago la ba ñu waxee itam mi ngi mastawu nit ñi la wax ci seen déplacement ak seen i coono ndax mel na ni moom amatul jafe-jafe ci boppam jafe-jafe bi ci nit ñi am la am nit nag li fekk amoo gàllankoor bu ni toll doo xam fan nga tollu nit ñi waaye lii nag dafa jar ci mbooleem ku yëpp sëriñ daara nga jànge ci li nga xam ne maa ngi koy lancé ne di ko wax mbooleem waa réew mi muy njiitum réew mi ak kum mën a doon nga am fi ndombal tànk ci réew mi nii ñuy jàppee ab sëriñ daara ñëw ni ko coppat dëgg yóbbu muy gaaw a jeex ñu gaaw caa néew ñu teel caa néew doole lool mooy saa suñ ñu baaganteloo rek mu jeex fi noonu ñu ngi ñaan ñu di ko wattandiku bu baax a baax ndax yitte dafa war a tàmbalee fii àgg ba fa muy jeexe yitte jooju la ñuy sàkku ci mbooleem ku yëpp sëriñ daara te nga man ko na nga boole di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu sutural ko di ñaan itam mboolem yitte joo am ci saayir rek di ko maye mooy nga xam ku ca man dara ñu ngi ci tàllal loxo mboolem ku ci man dara ndax nii ñu ko def kat ci magum jëmm metti na lool waaye na nga xam ne nag natt la bàyyi ko ci suñu borom
ndax mbir mi bu la leeree dëgg di nga xam ni am nattu rek la bu ko dal ndax mel na ni moom toppeetuñ ko ak tooñ toppeetuñ ko ak fayu toppeetuñ ko lenn loo xam ni lu compliqué la ñaar rek la mooy fajal sa bopp lañ koy toppee ak yor ngandaay loo xam ni moomoo ko woon kon ñu ngi sàkku ci mboolem ko ëpp sëriñ daara rek ñu ngi ñaan nga defee sago tey ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu sutural ko ñun lii suñu ngàllaaj li nga xam ne mooy moom lañ mën a war a manifesté woo mooy jàng alxuraan ak ñaan yàlla suñu borom su fekkee ni lii ñu woote woo lu wér ci nun la loolu lu mu mënta saafara amut waaye ñu boole ko nag yitte joo xam ne ab yar rek ko koy sàmm ay teggin rek ko koy maye mooy mboolem ku ci mat a waxal ñu wax ak moom ndax biñ génnee fii léegi ci biir bureau bi ñëwaat fii fekk nañ fii coow loo xam ni mel na ni matasig doomu aadama rek la waaye dañ ko wattane ko bu baax a baax ndax lu ñuy gàllankoor rek la waaye doon lu ñuy jëriñ waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. man la Abdoulaye Yaqin nekk adjoint coordonnateur Modop Serigne Mbacke bi nga xam mooy jiite Modop département Mbacke ma nekk ci moom ñu ñëwoon fii tey ànd fekk Serigne Daara yëpp comme ni nga xamee ne ñun incha allah ñu fas yéene lépp loo xam ne dafa laal Serigne Daara yi lépp luñ ci mën ngir loolu wàcc leen ndax it seen coono ñu dund rek doon sëkk seen daara yi yàlla dogal li amoon fii ñëpp xam nañ ko ñu xëy Serigne Daara yëpp ñëw fii tey ngir jàppale seen mbokk mi nga xam ne dañ ko téewoon fii muy Serigne Moustapha yàlla dogal xëy na am mbir bu ci xewoon waaye alhamdulilah rabbil alamin suñu borom sotti na ci ndox mu sedd ndax mbokk yi nga xam ne ñoo ko indi woon fii mu jotawoon ak ñoom mu bindaloon leen ñu plainte woon ko yàlla dox na alhamdulilah rabbil alamin waxtaan nañ ak ñoom ba ñoom désisté nañu fas yéene retiré seen plainte ba gisante nañu kilifa yi si Moustapha yàlla dogal nag ñu woon hôpital ndax xëy na mbir mi am na nu mu ko dikkee woon ci wàllu wér-gu-yaram waaye am nañ yaakaar ne incha allah rabbi gën ngaa jege ay waxtu dana dellu këram bu soobee suñu borom ci li nga xam waxtaan ak kilifa yi kon ñu ngi ñaan Serigne Daara yëpp ñu àndaat ak tekk bu soobee yàlla ak daal delluwaat ci kër yëpp toog incha allah te am yaakaar ne bu soobee suñu borom jàmm rek moo ci xew bu soobee yàlla te incha allah rabbi salaamaaleykum wa barakaatu maa ngi jël kaddu ci kaddu Modop Mbacke département Mbacke di wax ne depuis démb lañu yoo suñu galas moom suñu abo moo ñu woo wax ñu dossier bi ñu ñëw fi démb ci guddi ñoo ko andil reer ñoo ko jox yére yum sol li tax ñu jox ko itam mooy gis nañ condition yi naroon fanaanee metti woon na ci ñun ci suñu gis-gis ndax yére yu weex la soloon ba pare ñu dugal ko ci violon bi mu nar faa fanaan loolu daw na suñu yaram ñun moo tax ñu suñu oto am na yére yu fi nekkoon ñu jël fi benn abaaye jox ko ngir mu sol ko moom la sol ba léegi nii te loolu itam wax dëgg yàlla loolu man maa ngi sàkku commissariat yi nañu xool kilifa yi nga xam ne si bu ñu leen jàppee ñu nekk ay kilifa nañu leen traité beneen traité man yàlla dogal ne mas na ma am nattu man ñu arrêté ma commissariat bu Jannatul Mawa ma def fa garde à vue 3 jours mais garde à vue policiers yi nga xam ñoo nekkoon di nekk seen poste yi ku ñëw da nga may jox matelas ne ma tëddal ci matelas bi ba suba jot ne yow kenn du la dugal ci kaf bi soo bëggee sangu da ngay dem sangu ji ba bu ma waxee sax dama benn garde topp dañ kenn du la topp dama nga sangu ñëwaat loolu mën nañu ko may si Moustapha Sam te wax naa ko démb benn accident wax naa ko nee naa ko kii loolu moo tax mu leen ko woon a may ñu génneel ko matelas mu tëdd fii man li ma gën a métti ci dossier bi du maanaam arrêté bi ñu ko arrêté ndax arrêté ñun ñëpp kenn koo xam ne si waruñ la arrêté amul ñun ñëpp la ñu war a arrêté ku am def lu jaadu waruñ la arrêté mais nag bu ñu la arrêté dañuy jox li nga xam ne si mooy cër bi nga xam ne moom nga yelloo te cër bi mu yelloo nag du cër boo xam ne dañ ko war a dugal ci ay xale di ko tëddloo ci ay karo wax dëgg yàlla boo man jàpp naa ne sax li tax yaramam Soudan te tey ji ba ñu ko yóbbu hôpital karo yi ko fanaan loola ak condition yi mu nekkee wax dëgg yàlla loolu man daal maa ngi sàkku di ñaan incha allah taala bu ñu jàppatee koo xam ne si kilifa la ñu wormaal ko jox ko cër boo xam ne si tey boo xam ne si day dem wàcc waayam la bu ñu ko wax ñoom dañ leen ko dénk rek parce que commissariat bi amul benn maqaam mënul tëj kenn leen dong la man mooy moom dañ koy plainte bu ñu ko plainte bu ñuy plainte mooy ñëw jàpp topp dossier bi jébbal ko kilifaam kilifa mooy procureur même procureur bi mënul tëj kenn procureur bi da koy téye juge bi moo koy àtte tëj ko ñoom ñëpp kenn amul doole pour tëj léegi yow bu ñu la dénkee nit nekk yow pour daal yow xoola maqaam bi ko yàlla jox nga jox ko ay wax dëgg man am naa naqar trop ni ma ko fekkee démb asalaamaaleykum wa barakaatu salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu xam naa ñu ngi wax ci turu Modop département Mbacké ci njiital sëñ Maam Thierno ak ki topp ci moomu si Ablaye Yaqin porte parole bi sëñ Seydina Omar démb rek ci guddi rek ñu ngi waxtaan sëñ daara yi ma dalal seen xel ne leen incha allah taala ñun ñëpp ñoo bokkoon di xeex ngir ak nooteel jóge fi waaye itam ngir sëñ daara yi li ñu leen di jaayee doole ak li ñu leen di toroxal ak li ñu leen di sonale dañ bi jeex tàkk ci lu dëgg li dëgg nag moom ñun ñëpp ci bokk yem ndax ñun ñëpp ay jullit lañ démb ñu ngi doon def réunion ñun waa Modop département Mbacké sëriñ daara yi ñu wax ne leen lii la ñu doon waxtaane lii pour mu jóge fi kon nañu bàyyi xel ne xam ne dëgg la ñëw am na tey mais nguur gi fi nekk nii incha allah taala
jotaguñ pouvoir bi ba mbatale sëkk ba mën a génnee lépp mais bu soobee yàlla nañ dal suñu xel ne ñun nag nguur gi ñun la àndal ñun nit diine la àndal te lii ñuy wax nii bu soobee yàlla dana saafaraw démb ci guddi rek yàlla xam na réunion Seydina Omar Kane mii mi jël kàddu léegi ci Modab département Modab bii démb ci guddi mi ngi woon ci jotaay bi mu fa jógee la ñëw ci xew-xew bi waxtaan woowu ñu ngi koy waxtaan incha allah dañoo bëgg sëñ daara ñu dal xel ne kuñ jàppati ci biir réew mi nañu xam ne projet bii li ko fi jëlee li ko fi samp 60 ans li ko fi jëlee du benn fan mais dañ ay procédures yu jàll doon nañ ko bàyyi xel asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatuh xam naa kàddu yi ñu ci sànni rek mooy comme ni ko Serigne Bachir waxee yaakaar naa c'est la première fois ñu arrêté ab Serigne daara matut lu mat 30 minutes ñu bàyyi ko loolu day wane ne ñi nga xam ne yàlla daa dogal ñu toog ci étape bees bi jox nañ war ma Serigne daara te ñun loolu am nañ ci lu leer nañ ndax wallahi maa ngi wàcc yàlla ne commandant bi nee na même bi mu téye dossier bi dafa xaw a maanaam dafa xat ndax xamul nu muy def ndax xam na ne lii lu nu war a régler la moo tax ñun bu ñu ñëwee coow bari woon na waaye dañoo xool pël yi nga xam ne ñoo pelante sëñ Moustapha woo leen ban ñëw ñu waxtaan ak ñoom diggante jullit ak moroomam ñoom ñu ay jullit nag pël yi ay jullit lañ ndax ab jullit mooy jàpp mer mu wóor na la da ngaa mer waaye nga bàyyi ko ngir jëm suñu borom ñoom ñu ngi leen ci sant moo tax bi ñu demee ba ñoom ñi nga xam ne ñoo bindoon pelante bi ñu décharge pelante bi ñu dem ca commandant ba mu wane ne sëñ Moustapha Mbaye li nga xam ne moom nag doon toppee bàyyi nañ ko dëgg la ma nga këram ba nga hôpital mais su fa jógee day daal di dem këram kon nag ña ngi jox ndigal sëriñ daal ñi nekk fii ñëpp mën nañoo delluwaat ci tey fii moom jërutut kenn dafi taxaw ndax li fi doon soxla lépp am na kon ña ngi sant taxawaay bi waa département Mbacké Modab ak sëriñ daara yëpp ndax li ñu tax a jóg mooy defar lu baax ak dox lu baax kon ña ngi sant waa Mouhalim Info ak mbokk yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.